waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu jërëjëf sëñ Gagne amin yàlla na yàlla nangu ñaan yëpp. laaj bi nga laaj nag laaj bu am solo la. nga wax ne ban weer moo gën a rafet pour ñu takk ci ab sëy. may wax ne yooyu nag dàkk weer ak dàkk bis moytu weer ak moytu bis du diine ci ne maanaa du ay xaraam ak ay dagan ak ay yooyu ay moytandiku la comme ni ko suñu sang bu radiyallahu taala anhu wax na fanaa barakaat yi di waxe ci ay téeréem danaan tere gi nag du tere ak araamal du tere ak cibeel tere ak moytandiku la. tere moytandiku nag yow mi nga xam ne xam nga yi ñuy moytu xam ya ñuy dàkk du doon looy sañ a gàddu di ko imposé nit ñi muy mel ne diine déedéet. waaye ku gëm ne daa war a dàkk nga jàppale ko ca la mu war a dàkk ku gëm ne daa war a moytu nga jàppale ko ca la mu war a moytu ko. waaye te ca gëmut yooyu nga dox ak moom ci ku gëmut loolu rek loolu nag mooy xerañte gi nga xam ne kuy nekk ci diine ji di ci njiit ay nit dee ci déglu war ngaa ràññee yu mel noonu. lu araam daal mooy loo xam ne moom dangaa war di ko leeral waxtu ne di xamal nit ñi li araam ak nuñ koy moytoo. lu war it ñuy xamal nit ñi ne daa war ak nuñ ko war a defee waaye loo xam ne ci kaw cadre moytandiku képp la ku ko ragal ba di ko moytu bu la laajee nga wax ko la nga ca xam ku ko ragul du ko moytu nag jëru di ko jungi moo waral du neex a dàkk nii daan ne weer sàngam taamu nañ ko ci nàngam déedéet. ndax nag du diine daal ci ni ma ko mën a waxee maanaam du ay warugar woo xam ne dañ naan def gi dafa xaraam wala def gi dafa nàngam yu mel noonu. ndax gaaflu am na ay riwaay yu ñëw di wane ne ca ña ko ragal gaaflu ci ka ko ragal ci misaal li war di lim naan ab ragal mooy jommi jàmbaar joomu fit jommi du ko yom ndax lu mu gis day jàpp lu naturel noonu rek. waaye ab ragal dëgg lëgu guddi sax mën na koo jommal mën naa jare ci mbedd ak léegi ne jarañ ci tànkam rek mu tiit ndax xel maa jàppoon ne lu ne mën na koo topp mën naa gis am muus jommi mën naa gis ak ginaar ak cuyam jommi waaye bu dee jàmbaar dëgg-dëgg mën naa gis jinne day jàpp lu naturel nii rek lu mbindeef lu mu dajal nii rek lu faral di jommi yooyu daa feeñ ci yu mel noonu am na yoo xam ne nit ki ko ragal xam ko di ko moytu ñaare moom lay ëppal ngaan ci kexe ragalu ko xamu ko moytuwu ko. loolu ngay dégg day nit ñi di wax naan nit ñi dàkk ay bis ci wàllu takk soxna dàkk ay bis ci wàllu sanc dàkk ay bis ci wàllu nangam dàkk ay bis ci wàllu nangam yooyu loolu moo waral yeneen xeet yi ko xamut waaye yeneen xeet yi ko xamuñ ko moo waral mën naa benn ngaan ci yow ngaan ci ñoom yow mi ko xam nag mën naa doon ngaan ci yow mi ko xam faalewoo ko moytuwoo ko mën naa bay doon benn ngaan ci yow waaye nag alxuraan daan xudu xisrakum nit dafay moytandiku lépp lu mu ragal ne lor mën na ko caa fekk noonu ngeen ko dégg sànq mu wax ci aaya boobu ne Seydina Amru ibn Xaas ba mu waree sangu farata sedd ba la ragal ba tax sangu mu tiim daal di jiite julli bi mu dikkee yón saa sam laaj ko ne ko waaw da ngaa war a sangu jana ba daal di jiite julli mu ne ko la ma tee sangu kon ngànt la damaa ragal ne sedd bi man damaa faat te ma dégg alxuraan ne wala taqtulu anfusakum inna allaha kaana bikum rahima loolu rek a tax ma tiim yéen tamit daal di ree kon loolu nag bii moom diine la bee may wax du diine ci waxin waaye nag mën nañoo bokk tegtal nit daal lépp lu mu jàpp ne mën na koo jural ay lor lislaam may na ko moytu ko waaye ànd ak gëm gu sell ci xam ne nag lépp luy lore dafay lore ci coobareel yàlla luy jariñe dafay jariñ ci coobareel yàlla wax naa ko sànq ci bataaxal bi day jaare ci mooy tontu ci aaya wama wattabaxu ma tatlu shayatin ala mulki Suleymaan boobu wax naa ne wa ma hum bi darrina bihi min ahadin illa bi isnillah wa ma hum bi darrina bihi min ahadin illa bi isnillah njabarkat bi lépp amul lenn lu mën a lor jaam bi ci lu dul coobareel yàlla subhanahu wa taala ginnaaw nag léeg-léeg yàlla bind lor ci dara nga def ko loru ca loo ragal ne lor mën na la caa fekk doonte xamee ci yàlla boo yoon dan damay nga moytu ko waaye am na moytu yoo xam ne nag soo caa dox ku gëmut daal waaw moo tax léegi bu ñu dikkee bàyyi na damaa bëgg a takk soxna man de mën na maa seet bis boo xam ne jàpp naa moo la gën a arrangé ci misaal tey ma ne kii kat ab liggéeykat la ay xaritam yi koy dikkal yëpp ay liggéeykat lan mën naa la ne samedi bu la gën a jege rek dibéer ju la gën a ak bis bu mën a la ci yoon mën la takk soxna bu ma xasee ba xam ne kii nag xam na yenn tënk-tënk yi ba noppi di moytu nga tënk ko moom fa ne ko angam ndax la nga soxla dëgg moom bu fa xasee ba nekk rek baax na te mooy nit ki gëm ne rek moytu moom wareefu jullit la waaye nag lor moom amul dara lu mën a lor ab jaam lu dul muy lu yàlla namm amul dara it lu mën a jëriñ ab jaam lu dul muy lu yàlla namm yaakaar ne bëgg a leeral ko foofu daal déggees na ko xam naa ne waaw maanaam daal képp ku gëm ne daa war a moytu ci mbir bu ko xañ comme tey que ne man kat gis naa ne saa yu ma tukkee bisub dimanche daal day doon gàllankoor ci man donte xam naa ne yàllaay dogal lépp nag mooy lore waaye damaa bëggoon saa yu ma tukkee dem bisu altine rek kooku bu ne ko déet bala nga ko mën ni di mu jàpp ne dimanche ci boppam moo koy lor waaw dimanche nag du lor moom yàllaay lore kon kii saa yu takkee soxna ci bis sàngam ci weer sàngam mu doon ngaañ ci moom bu jàppee ne yàllaay def ngaañ yàllaay def lor ci lépp lu ko soob moytu gam ku bëgg a moytu bëgg ko xañ
waaye bëggee jàpp nag ne bis sàngam moo ci weer sàngam moo gaaf ba képp ku ci takk soxna nangam fekk la ci nga ne ko déet nag yàlla bëggewul noonu nag yàlla bëggewul noonu mooy léegi ñaan wa kaana laa yaxtaafu illa annahu yujibuhu lfalu ida xanna lahu loolu boo xam ne wax ci ni daf daawul gaaflu waaye nag daana bëgg lool gaan nga bu rafet dawul gaaflu nag moom waaye daana bëgg lool gaan nga bu rafet mooy waxaala sim wa salla sayfa rajulin dabbu faras waxaala sim sayfaka wal xarba taras wasalla wala wasalla sayfa rajulin dabbu faras waxaala sim sayfaka wal xarba taras maa ngi tamit ànd ak mbooloo ci saxaaba yi ñuy jihaati keroog xasul Uhud fas wi ni muy wàncale gen bi lonk benn ponku jaas yi ba jaas yi xaw a génn ñu xool ko dugal si jaas ji tey dafaaw xeex am tegtaloo ko ci li jaas yi rocc ko ci loo xam ne borom fas wi ak borom jaas yi yëgul ne si jaas yi rocc ko na moo tax mu teg ne wa kaana laa yaxtaafu illa annahu yujibuhu lfalu ida anna lahu dawul gaaflu waaye daana bëgg gaan ko ba rafet waaw moo tax mu ne kan moo ñu rattal gilim gi ñu naan am ku jóg nootu du mu ne ko morra mu ne ko toogal am ko jóg nootu mu ne ko Saad mu ne ko dama rat nga ko muy gaan nga waxoon ci tur bu baax bi Saad ak morra li mu firi ak yu mel noonu kon ab jullit sañ naa moytandiku yenn yi ginnaaw boo xamee ne al umuru bi yadillah yàlla moo yor njariñ moo yor lor waaye nag sañ ngaa moytu loo jàpp ne yàlla dana ci faral di bind ay lor muy lor jaam comme ni nga xam ne bu la oto jublee nga daw bu la jubalee fetal nga daw boo lakk-lakk amee ci kër yi nga taxool nga teel a jël say matuwaay mi ngi noonu kon ab jaam daal sañ naa jëfandikoo ay moytandiku doon ginnaaw boo xamee ni lépp ci yàllaa koy dogal waaye bu dee ci bisimil nii nag moom mi ngi noonu ki nga xam ne daal gëm na ne jàpp noonu di ko moytu ginnaaw boo xam ne iman ja war a ne ca maga coom ci xam yàlla ak lam ca moom la ca yàlla moom ci àdduna bi lépp te mooy ne al umuru bi yadillah bi yadihi malakutu kulli shay lillahi al amru min qabl wa min ba'd ala lahu al xalq wal amr yooyu yëpp bu ko jaam bi xasee ba xam nag xam gi mu xam ne nag daw luy lore boobaa da ngay jàppale ci kamalu iman da ba ko yaa jàppale waaye nag du looy gàddu di imposé rek daal ne comme mi ngi noonu daal xanaa li ma bëgg a wax leer na wallahu taala alam bisawab